sama mbokk deret nga sa mam nekkon ko xamne man dama ko fonk ndax gis fu mu tegon sama mam Souleymane Sylla ki jur sama papa mi ngi tuddu Souleymane Sylla di joge ndar sama mam ma aussi la jur ko wane jamono yoyu très temps xew hafisu alquran la waliw la mais dafa gëmone liggey sama mam Souleymane Sylla nak nek sama royu kay bu lumay def lu ci beuri ci mom lay roy ci liggey lolou moko yobbu ci bassin arachidier bi comme mom citoyen français la won degone touti nim deg won alquran lolou la deg won tubab mu demone ci bassin arachidier bi nek traitant don jënd gerté yi nga xamantene serigne ci ak talibé yi mom lañ doon bay diko jox diko di trok ak tuba bi wané say si ñëwon Dakar ci kër jarbatam sa mam Amadou Hassan Doye nga xamné wajuram bu jigen ak sama mam Souleymane Sylla ay mag ak rak lañ fofu la doon dal waaw fofu la doon dal bu fa dalé nek fa ba buy demat Djourbel non la def ba yalla def en 1958 tawat japp ko sa mam Amadou Hassan Doye moko yobbu principal ba fa la wacce liggey bim wacce liggey mu ne koor bi du dem Djourbel jarbatam de mo ne koor bi du dem Djourbel ñu sama koor mam Souleymane Sylla ñi ko sur fi ci betwar ci armeru medina parce sama mam Amadou Hassan Doye mo ne won dafa bëggoon aljuma ju jot mu dem siaré ko pour wax digënté bi num démé ak cër bu mu am ci ñun motax lolu mo xam ko diko top motax fu ma gis deretu Amadou Hassan Doye dama len di fonk parce dañ ma jégué ma contane lol ci ni ñew fi dila wax ne man sa dom la sa deret la eit lepp lu nga xamantene yow yaangi ci bu soobe yalla xamal ne ma ngi ci biir ma ci duggal sama lox bu baakha baakha baax te di jéglu aussi ci yeex ge ñew sax parce buma yegoon ne xam nga son laal mom dafay neubatu bu mo xone ñewon nga ci barab ba ci xew bi kon te suba sa la fi ñew ndax yaay sama kilifa de bu la neexon do ñew da ngay yonne rek te bu boba dañ koy rafetlu lool dal badian mo doon kaddu yi dila gëna fédeli suñu coloré dila gëna fédeli aussi suñu domo bi ñu def la xamantene la dal lepp lu nga xamantene yaangi ci ñun ci nañ ci dugg suñu bu baaxa baax nañ duggal suñu loxo suñu xalaat ak suñu xel dila ñaanal aussi yalla may la wër yalla may la gudd fan ndax sa nek fi mom njeriñ kessa la jeri jëf si duma guddal kaddu gi li la amone lumay sanni bëgg na nga ñaanal ñu aussi ci sa barké mam ci sa barké bay ci barké mu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam li ñu jëm muy élection 17 novembre 2024 yalla defal ñu ci ndam bu wess bu kawesu ñu ndort xamna ni si boko ñaané ci guddigi yalla do nañu ko defal soobe yalla jeer ngeen jëf Jerejef Abdoulaye.